asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm tey nag dañuy ñëw ci sécurité WhatsApp naka la ñuy sécurité WhatsApp ñi ngi ñaan nag ngeen abonné boobu noonu bu xonq boobu moom ngeen di bës daal di bës cloche notification bi mooy waral vidéo bu ñu def nga mën a xam ne nga mën see jot à temps réel. tey nag dañuy ñëw ci naka la ñuy sécurité WhatsApp nag sécurité ko am na solo parce que ñu bëri ñi ngi seen WhatsApp te xamuñ ba xam am na sécurité wala déet parce que pirate yi ngay gis yu bëri ak xaabi sutura bi yu bëri lépp ñàkk a sécurité sa WhatsApp da koy waral. tey nag dañu leen di jàngal naka lañ koy sécurité sa WhatsApp ba nga xam ne kenn du ci mën a am accès lu dul yow kese wala nga jox kenn koo xamante si ni carrément mu mën naa am accès ci sa WhatsApp. tey nag dañ koy def pàcc nag tey nag benn vidéo bu njëkk bi ñu leen di defal mooy pàcc boobu nag fekk abonné woo doo mën a jot vidéo yëpp il faut nga abonné bës cloche bi nga xam ne bu ñu defee vidéo rek da nga koy jot ci sens yi. tey nag dañuy ñëw ci naka la ñuy jàngalee koo xamante si ni bëgg nga xam ne mooy bëggoo mu xam ne yow yaa ngi en ligne waaw naka lañ koy defee dañuy dugg ci WhatsApp nii dañ ciy dugg bu ñu duggee ci WhatsApp ñu ñëw ci ñetti tomb yi bu ñu ko defee nga bës paramètre fii ci suuf fii paramètre ngay ñëw ba ñëwee paramètre gisoo fii nii bu njëkk bi gisoo yii yëpp danañ ci ñëw mais dañuy ñëw ci lii gis nga ko nii léegi nga bës confidentialité fii ngay bës boo bësee fii boo ñëwee dana la wan fii képp koo xam ne bëggoo mu xam ne yow mii yaa ngi en ligne gisoo fii ngay ñëw fii yëpp danañ fi ñëw nag yii ngay gis yëpp danañ ci ñëw mais tey bi ñu intéressé mooy bii léegi fii ngay bës fii ngay bës boo bësee fii mu indil la gisoo boo bëggee ñëpp mën a gis sa ba xam yaa ngi en ligne wala déet tout le monde léegi fii ngay bës boo ko bëggee indi gisoo tomb bu verte bii fu mu tege rek foofu la léegi boo bësee bii nii deuxième bi mooy ne ñi nga yor sa numéro rek ñoom ñooy gis sa ba xam yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne léegi képp koo xamante si nii yow enregistré woon numéro moom enregistré wul sa numéro mooy kenn mën naa enregistré sa numéro xam ne yow yaa ngi en ligne mais boo ko bëggul fii ngay ñëw gisoo fii nga koy teg léegi boo bëggee tànn kenn koo xamante si nii bëggoo mu xam ne yow mii yaa ngi en ligne bii ngay bës troisième bi gisoo troisième boo ko bësee rek da lay indi fii si contact yi dama sori wifi bi moo tax connexion bi ñëwul moo tax gisuma sama ay contact dama sori wifi bi mais boo dee sa connexion mi ngi dox léegi numéro yëpp day ñëw nga tànn nga sélectionné nga xool numéro boo xam ne si ni kii ne bëggoo mu xam ne yow mi yaa ngi en ligne nga bës ko boo ko bësee bouton bu rouge la lay danañ ci ñëw leeral leen ko ba mu jegee wifi bi léegi boo ko sélectionné ba pare nga bës fii nii bouton bu vert bii léegi comme que nekkul en ligne du mën a ñëw voilà léegi kon loolu lañ leen indi loon tey man dama koy bàyyi tout le monde parce que awma kenn ku may nëbb koo xam ne bëggul ma xam ne maa ngi en ligne dama koy bàyyi tout le monde fii nii ci kaw léegi kon loolu lañ leen indi loon danañ ñëwaat gën leen a indil yeneen yi nga xamante si nii moo ci des jërë ngeen jëf